Salut très chers amis internautes de Sunu Média TV, la télévision que nous partageons. Bienvenue sur ce premier numéro de votre émission Sunu Génération. C'est une génération d'émissions ça va traiter des thèmes qui concernent en particulier la jeune génération. Et pour ce premier numéro, nous sommes ici plage de Cambérène, mais fasciné d'aller à Kainda Watana ci amour et trahison. Pourquoi ce thème? Lan moo tax ñu tànn ko dinañ ci xam dara ci kanam tuuti au fur et à mesure que ñuy daje ak ay ndaw leen poser ay questions ci répondre. Trahison côté fille ou bien côté garçon, on en saura quelque chose. Je vous prie de nous suivre avec notre caméraman Mam Seydi bu ko defee léegi ñu tàmbali inchallah. Voilà ñoo ngi ne toujours seen émission Sunu Génération dajeeg fi suñu benn sis soxna si nuyu nañu la. président bu baax. D'accord loolu defi da nga doxoon si woon. waaw dama doxoon ci bii di taw. Kee nga toogoon ne sa copain la wala. D'accord moom mooy sa premier copain wala. waaw moom mooy sama premier copain kay. C'est sûr. D'accord donc li ñuy waxtaan tey jii moom mooy amour ak trahison donc dañu bëggoon xam yow lan moo ci saxala parce que gis nañu jeunes yi léegi par exemple comme yaag sa copain yi par exemple ñaanal lu ñu leen ko mais gis nañu ne affaire trahison daf ci bëri trop ñu bëggoon xam yow lan moo ci saxalaat. affaire trahison de loolu moom baaxul. yow kay bu nobee nit ki kay mu nob la jarul ay trahison bu fekkee tamit danga koy nobbi pour nax ko loolu jarul nga ko accepté bu fekkee tamit danga ko nob nga te yàlla tax continuer ko noonu rek bu ko nobee alal bu ko nobee dara kon nag jarul ay trahison loolu de laa si xam moom. D'accord léegi est-ce que yow mës nga gis koo xamante ne dund na loolu wala. ah maa ngi koy gis chaque jour kay fii nii. Est-ce que mën nga jox benn anecdote par exemple wala kooku nga gis ne dund na trahison moom nan la ko dundee woon nga waxoon ci tuuti ñu xam. kooku de moom moo ma faral dañoo nekkoon. léegi nag dafa amoon benn copain bu mu génnal si koñ ba après beneen far bi bu mu njëkk a génn bu soxlay xaalis mu woo ko ne ko man damaa feebar maa ngi nii hôpital. maanaam daf ko doon mbaraan. waaw léegi nag far bi bu ko ne ñaata la demal hôpital bu na la bindalee lii garab yi ñaata la nga wax ma ñaata la ma envoyé la xaalis léegi. après moom fekk moom dara jotu ko de. après bu demee mu naan ay 8000 ay 7000 léegi bu ko defee nag far bi envoyé ko léegi mu def ko daal ñetti yoon après nag ñetteel bi far mu woo far bi ne ko man damaa feebar te maa ngi nii hôpital far bi ne ko yow ban hôpital nga nekk man da xawma ban hôpital la léegi nag moom mu ne ko kon yaa ngi hôpital mu ne ma waaw mu ne maa ngi nii taxaw si buntu hôpital bi léegi nag far bi ne ko ah kon baax na léegi nag far bi ne ko yow maa ngi nii si buntu hôpital génnal mu ne ko maa ngi ñëw léegi nag taal oto bi dem hôpital fekk ko fa. waaw ba pare ne ko yow maa ngi hôpital nga naan yaa ngi hôpital mu ne ko waaw maa ngi hôpital kay mu ne ko yaa lu tax nga nekk hôpital to maa ngi nii gisuma la kon yow feebaroo kon ni ngay def si. maanaam daal ci gàttal daf ko doon na far yàlla weer ko. waaw kon gis nañ ne sa mbokku jigéen ñi ñoo ëpp lañ ciy def donc léegi bu fekkee ne nga am conseil boo leen di jox tey ji ban conseil nga leen di jox. conseil moom loolu moom lu mu def moom baaxul moom ndax nga wax ne dangaa feebar te feebaroo dala jotu la tamit loolu. di ko ndax xaalisam aussi. waaw fekk tamit nëbbu ko am na ku mu génnal keneen ku mu génnal fee fekke kooku la nëbbu kee ba pare di nit ki boo ko nëbbu lekk bu lekk alalam. voilà donc ngeen dégg ci sa bopp ni mu waxee boo déggee bu baax a baax xam ne kon xale jigéen ñi aussi benn part aussi am nañ ci part de responsabilité bu rëy a rëy mais nag duñ ci incha allah dañuy continuer léegi interroger yeneen jeune bu ko defee ñu am yeneen avis aussi incha allah. ba léegi yéen ngi seen émission Sunu Génération ñu toog fi ak suñu ñaari frère ñu bàyyi la ñu présenté wu copain. oui salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di siyaar di leen jaajëfal ci kenn ku ci nekk ci turam ak ci sa. tur bi naka la. maa ngi tudd Demba Diallo. d'accord frère. waaw salaamaaleykum neen def waa Sunu Média c'est Assane Ndiaye. Assane Ndiaye. Parcelles Assainies unité 5. d'accord Demba et Assane. d'accord ñu commencé ci Demba célibataire ou bien marié. célibataire la. d'accord Demba kon tu as une copine. non aw ma copine. lu tax loolu Demba.
damaa tukki woon door a ñëw. waaw d'accord est-ce que expérience amoureuse mos nga ko am. expérience de l'amour ou bien quoi. mais bien sûr. d'accord est-ce que mën nga ñu expliquer nan nga ko dundee woon. nan laa ko dundee maanaam xale bi ma njëkkoon dajel bëgg ko. waaw xale boobu de daanaka ñoo bokkoon benn koñ. d'accord waaw mu doon sœur ci man mu doon nag koo xamante ni vraiment dafa yàgg. d'accord bu ma la waxee maanaam xëy na sax loolu grand yi may dégg xam nañ ni maanaam li ñuy wax jamonoy croquette. jamono jooju la dafa yàgg du tey. loolu yàgg na dem ba kon yéen a ngi nekk ba léegi wala. non léegi sëy na ba am ay tout tànk. dem est-ce que du yaa yéex tamit. waaw dara xëy na lu jot yomb rek lépp ci sunu loxo borom lañ koy jëlaat rek dem. d'accord phénomène boobu ñu gis ne aussi c'est très fréquent entre les jeunes maanaam da ngeen di nekk ci benn koñ wala benn établissement ni nekk pendant benn moment aussi xale bu jigéen bi dem bàyyi la loolu yow trahison nga ko gisee wala tu trouves que c'est raisonnable. non du trahison gis nga suñu borom mi ñu sàkk ñun ay tullit lañu waaw tracé na lépp àdduna loo gis rek maanaam dëgg la rien n'a hasard quoi. waaw bu doon rek kooku laa waroon a takk waaye takk naa ko yàgg na mais xëy na nag suñu borom mooy bindee noonu waaw. d'accord Demba est-ce que aussi xam nga rek célibataire itam des fois dañuy yéex tamit de. mais dara célibataire amul yow. ah bon. célibataire pour man saana ah. yow loolu nga gis. non ku gudd fan rek da nga am soxna. ok ne quitte pas ma ñëw leen ñu jublu ci Assane nuyu nañ la. waaw ñu ngi lay ziar sëñ bi. d'accord question bi ma posé Demba ci lay dellu si waat léegi yow mos nga dund expérience amoureuse. ah bien sûr j'étais marié. ah bon tu étais marié. d'accord donc bien vrai que c'est personnel aussi est-ce que mën nga ñu expliquer ñu xam nan nga dundee woon loolu yow. bon c'était un mariage exceptionnel bon dund nañ ko bon yàlla mooy tudd sëy ak tas. tu vois j'ai fait l'expérience 10 ans de mariage. donc loolu nekkul benn fan. bon vous êtes marié jeune. waaye très jeune étant avant bon boobu maa ngi am 25 ans. j'étais très jeune bon. waaw. phénomène boobu également comme ni ma wax démb léegi aussi gis nañu benn trop da nga gis ay jeunes yoo xamante ne dañuy dund pendant un moment. que ça soit une relation boo xamante ne c'est mariage wala leneen aussi day gàtt trop yow loolu pour yow phénomène boobu lan moo koy waral ñàkk a xamante la wala ñàkk a dégg wala yow pour yow lan la. non cause yooyu mu koy indi mooy sont les parents. parents yi ñoo dul bàyyi booy ñi ñi sëy quoi tu vois dañ ciy impliqué wu ba mu nga xam te ni après c'est ça qui crée beaucoup la divorce. comprendre mais bu desee si ku góor kii ku jigéen ki rek ñu bàyyi leen en paix. waaw c'est une relation mën na yàgg quoi mais dafa am lu ci inclure yoo xam te ni doo ko mën a expliquer quoi franchement waaw. léegi bu fekkente ne am nga conseil boo xamante ne nga ko jox jeunes yi par exemple nga xamante ne dañuy dund ay affaire trahison et tout ça yan conseil nga leen mën a jox. bon conseil bi ma leen jox mooy maanaam bon ñu teel a takk jabar am na solo bon parce que tamit am ay doom c'est très bon xam nga parce que tam sëy boo ci amee doom perto quoi tu vois. parce que tamit sëy nit di sëy nit buy sëy doom moo tax. tu vois kon boo ci amee ay bant bon perto quoi. mais li may conseillé gars yi daal bon bu ñuy dugg ci benn affaire nañ ko xoolaat bu baax et puis bañ ci impliqué parents yi xam ne ñoom ñoo décidé seen vie bopp la. seen vie personnelle la. ñu jéem ci dund noonu quoi bañ ci dugal yenn détails yi quoi sinon après lépp ay foiré. très brièvement pour tëj ak Assane yow trahison bu ñu koy wax pour yow côté jigéen ñi la wala côté góor ñi. trahison. wor. entre jeunes surtout way. mais boo seetloo côté boobu man dama naan ñoom seen yaay yi quoi. parents yi. seen yaay yi. ñooy influencé ku góor ki wala ku jigéen. xam nga dañoo nekk ci jamono joo xamante ni. ñoom dañuy sëy ngir matériel quoi. effectivement loolu moo ne Sénégal tey. est-ce que comprendre nga. man def naa àll 12 ans ci décembre bii laa ñëw. ñi ma xam ñi ngi may dégg daje naag fa ku ne gis naa lu ne def nañ ma lu ne dund naa fa lu ne est-ce que comprendre nga. donc léegi ci axrul zaman lañ nekk quoi moo tax adduna bi bindoo nii mais teel a takk da ngay teel a doon responsable. da ngay teel a xam yow li nga bëgg ak li ngay bañ di nga fekkee aussi say njëriñu doom. mais est-ce que aussi yow ku góor ki boo yéexee est-ce que jigéen ki aussi dina am temps di la xaar xam nga loolu gis nañ ne moom moo fi am léegi bu ko defee ku jigéen ki dem nga ne dafa ma trahir et tout ça est-ce que loolu aussi du ci impacté quoi. ah man de lépp ci parents yi rek laa koy delloowaat. ñoom rek nga koy wekk fi mu toll parce que xam nga lu tax. mooy rek li ma lay wax ma ne
bu ñu demee ba jël suñu culture. teg na le dund beneen culture rek ëxru zaman rek lañ ne. est-ce que comprendre nga fi may waxee ak yow. fii li fi ne. mooy léegi dégâts de matériel boo amul matériel doo takk bu say parents amul ay moyens doo takk. est-ce que comprendre nga fi ma waxee yow donc foofu lañ toll instant bi. waaw. D'accord donc boo leen déggee dem fi mu waxee bu baax mooy que ne les filles la plupart du temps comme on dit dañoo matérialiste donc bokk na ci cause yi nga xamante ne aussi day tax parfois trahison am diggante góor ak jigéen par exemple donc ñu bàyyi ci xel bu baax. voilà chers amis internautes ba léegi ñu ngi fii seen émission suñu génération dajee fi ak suñu beneen jeune. Youssouf Kébé. Youssouf Kébé nuyu nañ la. ñoo ngi leen di fay. d'accord Youssouf ñu ngi waxtaanee tey jii li nga xamante ne moom moo di amour et trahison entre les jeunes ñu fekk la fi nga entraîné ñu bëggoon xam est-ce que yow mos nga koo dund. waaw bon loolu moom jeunes yi moom ku ko musul dund ku ne sa waay dina ma jaaxal quoi franchement. d'accord est-ce que mën nga ñoo ñamal sa trahison nan nga ko dundewoon ak nan la comment ça s'est passé en quelque sorte. oui man bon sama trahison ni mu demee daanaka ci man la jógee quoi erreur bépp. ndax dama ne oui si man la jógee. c'est montre vérité dégg ngeen sànq ba la ñu ngi accusé jigéen ñi moom nee na cette fois-ci moo trahir Youssou lan moo tax nga trahir wooy bi. bon xam nga rek ñun góor. ouais. man moom dama nekk nitu àll quoi. d'accord. mais ki ma nekkaloon franchement muñal na ma lu ne. el sonom su la neexee mu tudd turam bu la neexee waaw gis nga. bon ma nekkoon ci àll bi dafa presque 2 ans. lépp mu ngi may muñal quoi ba ma ñëwee. mu fekk benn booy mu ñëw sama gàlle xam nga yàlla def maa ngi moom ñu gisee moom tamit mu wax ma li muy yëg ci man xam nga man tamit man nangul ko loolu. yow ci saa si nga fàttikali quoi. waaw gis non xam nga rek affaire góor yàlla. non Youssou on va être sincère rek ci saa si nga fàtte ko wala. non pas fàtte mais xam nga rek góor goo gis muy dund ak jigéen rek am na lu mu opté ci moom. franchement man ba may duggoog si moom nekkul woon pour affaire amour mais daa am lu ma bëggoon pour comme genre ñun góor ay góor yàlla affaire bëggee rek. xam nga dem ba yàlla am lu mu def ci maag moom sama relation am lu si juddu. moo loo xam ni mënatuñu sa tàkkalikoo maag moom. par la suite nag ma wax ki ma nekkaloon xam nga yàlla def. moom noonu la ko dundee bi nga ko waxee. bon xam nga nag loolu moom koo ko wax ku ne te muñal la lu ne saaga na ma wax na ma traité na ma de tous les noms d'oiseaux. mais nangu nga ne yaa tooñ. waaw nangu naa ni maa tooñ dama tey nii maa daw ci ginnaawam ndax tamit xam nga rek. waaw d'accord léegi yow tey jii par exemple ni nga demee gis xale bu jigéen boobu maanaam deuxième bi est-ce que loolu aussi mun la dalaat nga dem ba gisaat keneen aussi fàtte ko. bon mën na nekk nag ndax xam nga. Youssou yow jubóo de. non xam nga dund bu soteegul moom lu ne xaj na si quoi franchement man moom comme li gars yi def naan ay non si kii laayam non man moom damay bëggee ba yàlla def jàmm. Youssou yow moom maanaam infidélité doo ko jëlee tafoo ko quoi. non jamono ji ku fidèle sax man dama kaa gisul quoi franchement xam nga ñun moom góor yàlla la billaahi mais jamono ji nii. mi ngi lay seetaan de. non waaw moom xam na li ma wax. assumé na. d'accord ok en tout cas merci pour la sincérité léegi yow sànq ba léegi ñu ngi gis ne ñu bëri ñu ngi accusé ne trahison bi ci ku jigéen ki lay jógee donc yow tu admets que ne góor ñi ñëpp la ñuy trahir. franchement kii man moom xaw ma ñeneen ñi de mais ki ma nekkaloon moom musuma trahir franchement erreur bu ne def naa ko nangul na ma ko mais ba nii benn erreur boobu moom la mënul nangu ko waa franchement ñun góor ñi moom loolu si ñun la ëppee c'est que dañoo neex laa mi rek bëgg chaque jour di jël toor bi di ko teg jigéen ñi mais jigéen ñi sérée sax ñoo ëpp si góor ñi ndax te ku jigéen ki pour mu dund dara infidèle faa nga imposer ko. d'accord yow su l'infidèle léegi yow nga jàkkaarloo sa moromu góor yu infidèle yi ban conseil nga leen di jox. bon man de li ma leen di wax mooy fi ñeen nekk moom foofu la quoi franchement billaahi. mais Youssou il soutient l'infidélité quoi. gel yi dañuy door de. non doon ma door. ah bon gën a xam ne loolu sax. d'accord Cambérène nga dëkk fi de toute façon dégagé na sama responsabilité yaa wax en tout cas ñu ngi lay remercier ko. voilà ñu ngi nii encore suñu beneen grande sœur fekk ko fi mu toog soxna si nuyu nañu. ça va fay naa leen. tur beeg sant bi. Aïcha Diop. d'accord Aïcha ñu ngi la fekk fii nga féexlu def sa pataani toog ni dàq tàngaay bi quoi. waaw dafa tàng moom moo tax ñëw fii. noonu la sax ok Aïcha donc yaa ngi seen émission suñu génération ak waa suñu média ñu doon def émission tey di waxtaan li nga xamante ne moom moo di amour et trahison entre les jeunes maanaam woor ak mbëggeel diggante ñi nga xamante ne mooy xale góor ak xale jigéen ñu bëggoon xam yow lan moo ciy sa xalaat. ah bari na fi de bari na fi vice versa la rek souvent nga gis ku baax souvent nga gis mu bon mais souvent góor ñi tamit soxor nan de te ñu def trahir. est-ce que du solidarité féminine nga nekk di dawal. pas du tout góor ñi moom vraiment dañoo nekk. d'accord dañ la koy teg ba nga xam ne teg nan la ko waaw franchement. d'accord léegi yow yi nga xam fan nga ko teg lañ bëggoon xam. non parce que dama ci am ñu ko dund ñu ma ci xam samay xarit samay sœur ñu dund ci lu metti te ba muy metti ñoom ak seen jëkkër la woon ba mu demee ba neex ñu trahir leen voilà toujours des jeunes
voilà. est-ce que mën nga jox benn exemple par exemple nga wax ñu ndaw soosu nan la ko dundee woon. Traumatisme dafa traumatisé vraiment traumatisé woon parce que métti woon na trop parce que ay parents déjà bëgguñu woon moom mu ñafe ba dugg ci sëy ba mu demee ci biir gisul lu ci neex voilà c'était pas facile aussi mais alhamdulilah léegi fàtte na voilà. mais mu ngi ak ku góor ki ba léegi. non divorcé moom mi ngi ci leneen ku góor ki mi ngi bëggaat mais c'est trop tard mënatu ko amaat. d'accord mais est-ce que du aussi gisoo ne par exemple parce que góor dañ ne par exemple li nga xamante ne gisu ko ci néegu sëyam wala ak ki mu nekkal su ko gisu rek daf ko dem wari feneen nga yaakaar ne du loolu aussi. non loolu mooy je suis pas d'accord jigéen ñi ngi sëy de jigéen ñi ngi sëy dafa ba mu baax mais góor la bëtam weex waaw souvent nga nekk su kon jigéen gis defe yaa ngi àdduna lu ci biir. jigéen ba bëtam des fois day weex. waaw loolu laa la wax nii parce que tamit souvent da ngay gis nit aawa jàmbur nga ñee ko fekk moom lu muy dund ci biir néeg nga xamoo ko nga bëgg a dugg si biir néeg nga ñëw ba si biir nga yàq say jàmbur fekk yow li nga bëggoon amoo ko fa yaa ça aussi jigéen ñi réglé wuñu góor ñi réglé wu mais góor ñi tamit la majorité moom mooy loolu franchement. d'accord léegi bu fekkente ne am nga conseil boo jox góor ñooñu par exemple lan nga leen di wax. man daal lu may wax samay frère samay càmmiñ ñëpp fidélité respect trahison baaxul gis nga nit dangay dem ba trahir ko mu dem ba xolam day suur góor yéen lu ñuy dégg dëkk bi yëpp ay guy na gi lesbienne yo trahison moo koy indi parce que dangay dem ba sa xol day suur góor doo ko bëgg sax gis léegi loolu mooy pousse suñu sër leen ñu dugg si naka sudu noonu nan ñu yërëm te yàlla rek tax parce que ñu sëy mënu tax a jug. d'accord Aïcha donc yow ni ma la déggee nii su ma la kii maanaam ku góor ki moom fi mu toll nii permettre ko moom beneen jabar. non man nee naa man contre ma sama jëkk takk ñaareel de moom la engagé mais l'essentiel ma sama dara bu mu manqué man loolu moom la concerné parce que mënu ma ko tere mais man sama lépp na mat balaa muy takk keneen la lépp mat si biir kër gi man loolu moom d'accord naa ci. d'accord donc gis ngeen Aïcha bu baax a baax li mu wax donc góor ñi aussi encore une fois ñu ngi leen di accuser donc moom nee na responsabilité góor yi nay mat bu baax a baax Aïcha donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax et merci d'avoir répondu aux questions. Amis internautes, votre émission Suñu Génération s'arrête là pour aujourd'hui. Avant de vous quitter, n'oubliez surtout pas d'aller sur YouTube et de vous abonner à notre page Suñu Média. bu ko defee foofu da ngeen mën a def li nga xamante ne moo di seen suggestion wala ay commentaires wala aussi ay critiques bu ko defee incha allah yow mi nga xamante ne ay jeunes aussi dañuy seetaan bëgg a participer ci émission bi yow ak seen morom mun ngeen ñu présenter seen thème bu ñu si on voit que ça nous intéresse incha allah dinañ ñu fekk si la ak foo leen mënti nekk ñu daal di ciy waxtaan. Je vous dis à très bientôt pour un autre numéro de votre émission Suñu Génération à très bientôt incha allah.